man la Bara Sapoko Ndiaye maa ngi joué fële Bayern tey maa ngi fi ak équipe nationale du Sénégal. Pratiquement man dama doon nelaw sax parce que dama yeewu après ma gis ay messages yu bëri appel yu bëri pour cela xool gis ne maa ngi ci 26 bi donc loolu fierté bu mag la woon ci man parce que nekkuloon loo xam ni comme c'était acquis quoi nekkuloon lu évident donc fierté bu mag la te aussi maa ngi wax aussi merci sénégalais yëpp parce que gis naa seen taxawaay et tout donc je crois que fierté bu mag la woon ci man. dëggantaan fii ay joueurs yu mag rek laa fekk donc jàpp naa ni man jàng laa gën a mën a def que indi mais aussi su ma fi nekkee tey jii nii gis nañ as tuut si man moo tax ñu ma fi donc yaakaar ne as tuut loolu noonu ma yor mu laa jëm indil ko équipe bi et voilà gën si jàngaat aussi après yàlla baax na ko. fii moom gars yi moom ñëpp ay gars yi ay borom baax lañ parce que yaakaar naa ne su gars yi waxee si man aussi am nañ si benn mën naa ne si ñoom aussi am nañ si part bu mag parce que ñëw naa fii ñu dalal ma entraînement yi aussi premier jour yi tout comme si genre ma ñëw ñu boole ma si ñoom man aussi ma dëkk def comme jàpp leen comme ay mag leen déglu bu baax si terrain bi tout voilà donc je crois que intégration bi c'était lu yomb la woon quoi parce que gars yi ma ñëw ñu dalal ma et tout donc groupe bi moom macha allah quoi. Nico moom sama waay la quoi dama koy sonal rek mais sama waay la mais on est tout ensemble ñooy nekk chaque fois donc mais en sénégalais donc c'est normal mooy ñëw foofu vu que moom njëkk si milieu professionnel donc c'est normal ma jàng si moom aussi. di topp ay paam et tout mais à part c'est sama grand la quoi. gis naa seen taxawaay match amical bi aussi ñoom ñëpp ñëwoon nañ fa def bloc bu rëy loolu ak leen wax ñu continuer comme ça di supporter joueurs yi ci fu ñu mënti nekk ak lu mënti xew aussi parce que voilà ñoom la ñam te aussi ñoom ñoo mën a pousser équipe bi fu mu mënti egg et tout te nañ xam ne aussi. voilà chaque fois bu ñu duggee si terrain bi ñun joué wuñ pour ñun kese dañuy joué pour ñoom aussi parce que voilà ñoom bu ñu amee fierté si ñun rek ñun loolu rek doy nañu aussi te voilà nañ gën a continuer noonu dañuy pousser te ñu xam ne aussi on porte fièrement les couleurs et dinañ def lépp lu ñu mën pour dem le plus loin possible et yàlla baax na donc na lañ wax rek ñoom nañ nekk suñu gannaaw gën ñu pousser incha allah dinañ indi lépp si ñoom ko.